salaamaaleykum. aleykum salaam. naa def. jàmm rek. Aliou Ndoumbe fii la dëkk ah. Ndoumbe. waaw. yow la kan. waaw yow laajee man nag Ndoumbe laa soxla Ndoumbe dañu dajewoon mu jox ma adresse am quoi fii mooy seen kër. léegi nag du ma la laaj yow la kan. mais man Ndoumbe laa soxla daf ma tegtal woon jox ma adresse am fii mooy seen kër. yow yaa ñàkk a fay da andi may dama tëtale. yow kooku yaa ñàkk a fay yow dana da. mais yow wax ak man nii yow yaay kan ba ngay wax ak man. yow xam nga yow li ngay def dafa gannaaw de. mais xam nga kan ngay wax ak yow Aliou Ndoumbe nga xam ne yow yaa dof. léegi nag te yow sax t'as pas fait l'école xanaa yow fii buntu kër gi doo sonné. lan laay sonné ma ñëw fekk Ndoumbe fan laay sonné. waaye cuuj bi may wax ak moom. cuuj. jàkka ma cuuj. yow wala ma wax yow. sama jëkkër la di. ah pardon ma sœur. kii dafa doon cuuj. yow Ndoumbe fii la dëkk. Ndoumbe fii la def sama rakk la. wax mais kii dafa tàng xool nga ñëw di wax Ndoumbe may lii. ma ne la xaw ma yow violation de domicile ngay def daal la wax. xool bu ma ngay wax di ma jox nga naa bayal si ban bayal. yow nga fekk ba suma kër du ma la joxoon. waaw lu tax mën a wax ak man tànk moo fekkee si kër dina wax ak yow. yéen dof yi. waaw pardon ma sœur amul problème. waaw xoolal ci man nga waaw mais kii dafa tàng xool yow am nga chance. kan moo am sens man maa am sens yow yaa am sens. waaw. te da nga am lu génn suma kër xanaa. waaye ban kër doo wax ak man tànk. xoolal kaay toog nga xaar ko léegi mu ñëw. non amul problème raw. ma ne xaarul kenn la xaarul. booba. waaw. toogal rek nga xaar ko amul léegi mu problème ñëw. maa ngi bu ñëwee wax ko tabale si yàlla nekk yow. tafare. xoolal ma. dafa ko nit ñi ay nit lañ. xool ko. wala. looy daw. daw. waaye léegi yow lu bëgg. du gis nga waa ji nu mu toll. du gis nga ko. gis naa ko. léegi na nga di ko sóor. ma ne xoolal du ma fekk suma kër may jàmbaar lu yaa ngi dégg. foo ma wane suma bopp. man damaa tiit sax maa ngi tëdd nelaw ngay coow di wax ñu ne ndek yow kii lii doo nga tax ngay wax. léegi na. léegi na. te yow sax yow looy fiiree Ndoumbe yow Ndoumbe xanaa di yow dangaa ñaan yàlla muur ko ci sa kër gi maye ko mu dem sëyi. du Dakar gii de parce que Dakar compagnie kii ñoo fi ne xaw ma mari tere xaw ma kii tere façon bi dinaa ko may Ndoumbe ñi nga xam ne comme mbaru lamba ay woyu lañu Ndoumbe su ma koy may jëkkër yaa ngi dégg dama koy may ku baax yaa ngi dégg ku mel ni man sax tanta te xoolal sax wax ji sax jeex na yaa ngi dégg na yéen fi jeex na. ndax tey dem am naa lu ma naqadi si sama kër yaa ngi dégg yow Ndoumbe kañ nga fi ñëw ba commencé di lambi soo xale góor yi parce que da nga ñëw Dakar yaa ngi dégg da nga war a toog yaa ngi dégg yow kañ nga fi ñëw sax ba góor yi commencé di dugg suma kër gi nii di génn comme ça kii boobu yow xanaa xamoo ne kii jigéen la te kat jigéen fu mu ne góor war ko faa fekk. yow gane na yow est-ce que bi nga nekkee seen kër jigéen góor yi dafa nekk di dugg di génn man suma kër gi di kër càppa yaa yende de bu la neexee génn bu la neexee dugg sona ding long yaa ngi dégg xam nga lan laa lay xam ma sa waxuma ak yow yaa ngi dégg sa yoon nekku si loolu kii si sama responsabilité la ne ba mu ñibbi Tamba li ma wax c'est clair net du kenn du kenn kayo dana fi def bi yow xanaa doo ñibbi 3 heures moom doo ko jot. yow lu si sa yoon si 3 heures 4 heures 5 heures Kumba mooy naa ko xaar. nga ne Kumba mooy naa ko xaar daa génn. xam nga danda Kumba dem na Thiès yaa ngi dégg te suba lay ñëw yaa ngi dégg te trois yow daal sa yoon nekku si yow sa xaaral dafa dànka li ma waxoon lii woon dara de. xoola après dafa am lu ma ñor nag xam nga marché Gueule Tapée Merci beaucoup. waaw ma ne xam nga ko waaw xam naa ko. xam nga fii rukk bi am na boo ñëwee ba si marché bi am na benn rukk am na ay ñu nekk foofu di jaay deeru kaña deeru jaan affaire yooyu yaa ngi dégg dama bëgg nga def fa léegi tout de suite nga jëndal ma bopp ceeli après nga peeseel ma kilo petit cola dama de am sarax yu may def. waaw maa ngi def. baax na tëjee buntu bi tëjee buntu bi waa kay. ku dee Ndoumbe. waaw. Ndoumbe. kër gi yëpp dem nañu. Sadio bi desoon. yónni naa ko marché Gueule Tapée. boobu kay xanaa waxuma loolu. man de la tey dañuy yaata yumbe. yow def naa ko. déedéet. dama wóor na Sadio dem na. man de Sadio xanaa dégg bi ma gën a def marché Gueule Tapée nga jëndal ma boppu ceeli lu may doon boppu ceeli. dem na. dem na yow defa nag dem na may ma une minute. boobu la def. yow boobu kay dafay kii. boobu kay yow kay noppi rek
yow kay dafa yow kay silence rek tey waxtu silence la du waxtu wax silence la yaa ngi dégg noos yaa ngi dégg ah koy mosal nga. ah du ñu noos tegal gi bodi man xam naa ñi defal bodi buñ ma jàppee maa ngi def ni yow booba yow. mani booba man nga sol la. yow yaa booba kay booba yow mani la woon nii déglu ma. ah xam nga waxee indi wax. allo keroog bu ñu toogee ci saal bi. ah la nga doon wax. dada wa ma nga fàtte ba nga naan ma yow ndumbe pour génnati kër gi. nga naan kër gi du déglu ma laa wax bu ma profité laa wax dégg nga. da nga yaakaar bu fi kumba nekkee ni ngay def bu fi kumba nekk la di nga ko fi def. may wax nga naan fii du jàpp Yacine kii du dugg di génn di ma jaay ngëwële. te da ngaa comprendre lul yow xam nga bu kumba toogee foog ma duufal xam nga wane suma bopp tuuti pour mu bañ a nand xam nga su fekkoon ni kooku dafa ñëw ma naan ke ndumbe waaye demal si biir xam nga dafay nand yaa ngi dégg foog ma xumbal xam nga wane ni man kilifa laa yaa ngi dégg mais dama doon sóob ma ni kër gi aba yaay sedda ku mu nee na dugg ku mu nee na génn sama yoon nekk ku si yaa wax loolu. man indi ku la ne ani kooku dafa des xaw ma nu mu tudd xaw ma Marie Thérèse muy seen kër. bu subaa nga wax ko mu ñëw ah booba. ah waaw waaw wax ko mu ñëw waaw loolu dara. yow moonte nag yow sa yéene léegi. bu ko wàññi woon. beneen affaire lay doon sa yéene gis nga bu doon man. bi laay nit ñee wute. xamuloo sax gisoo Kumba ñoo bokk ndey ak baay. yow waaye gis nga bu meloon ni man yow kenn waxatu la léegi. Kumba dafa dof yaa ngi dégg yow tamit nag. xasa hum ay yow. Kumba xamul dara Kumba day ñëw leen ni nga lañ Kumba dara la xamul dara kon amul ay feem sax. bon xanaa nit mooy am feem ma xanaa yooyu këriñ la nekk woon Tambacounda ba ñuul ko pourtant nag civilisé woon na de. ah civilisé woon na de yow. su lycée ak xam dara bokkul rayal fu affaire boobu noonu fan. rayal foo ray rek baax na ah. foo ray baax na rayal ak ndeet la moom loxoom yi dafa wow comme mel ni maçon comme maçon bu la raayee da ngay xoosu yi dafa ñàkk sax. xamoo si dara sax maa ngi bëgg a dee fu mu nekk nii yow da nga mun ta réglé la def li may def yaa ma koy wax. ah naa la cus bi man la dimbale ma laa damaa bëgg nga réglé laa wax. ah dama naa suma cus kenn moom fit nag. ah musuma xam lu ne di ah. sama bi xamul dara ah. dara xamul ko kon di Kumba jaaxal na ma. yow lii lan la li cus moo rek la. ah cus la di waaw bu dee tus nag ma. ah ray ko dama xam. ah ray ko ah. ray ko ba cus bu baax bu jaajoo Buya. bu sama ndeyoo bu jaajoo bu sama ndey ah joo da ngay waa cité bi xanaa. raayaate sama cus da ngay waa cité bi laa wax. raayaate sama dama cus bëgg li nga def nga def ko si tekk ak tey lii lan la lii looy yuuxu. ah dafa neex di waaw bu ñu loo def tekk ak tey lan la. ah raayaate cus tey sax xaaral ma ñëw. yow yaa ngi fàttaliku sama yéenoo si ma. ah booy keroog laa rek bëgg a dee rek. xaw naa dee xëccal. ma ne la xaw naa dee. xaw naa dee. booy nekk pël Fuuta ak maçon. mu kenn musu ko. bariwul de. ma ni la. nañu sant yàlla. wala sëñ bi. waaw ma loolu. Arona. Arona ani caaya jaay t-shirt rek laa bëgg. su ma la mësaan a seen caaya. laa bëgg. dafay ree ba tëdd si suuf bala may ñëw wax ak yow. jamono yooyu nag. maa leen diplôme yëpp teg ko ci suuf. nit il faut nga sonn. maa ne waa nga loolu mën a xam addina. mais nag booy. benn affaire rek laa lay xamal. sa mbaxane nii ak sa kaala bii. ba ñuy xale. ba bi ñu doonee mag. ba am jabar ba ami doom ba tey jii. ah booy nag lii la gars da nga ko sant. Arona nit du ne lu mu gis lay wax de. ah waaw loolu de moom. mbaxane bi ak kaala gi. wàllu mbir mbir la. na jëm foofu mbir la si biir mbir. say mag. voilà loolu sama góor de. waaw léegi nag. acca ok ay boobu. ça va. ça va. ba sonn sa voyage. sonn ma noppalu ko naa coono rek am nga voyage bi moom. ok da ngay waaru. kon boobu li mooy sa ñaari camion yi war a jóg nii. voilà ñaari camion yi la. woo nañ ma démb. waaw. ñu ne camion yi naa jógee na la ba mi ngi ñëw. xam ci yoon waaw affaire sécurité yoon bi yëpp pesa arrangé nañ ko. ak douane beeg tout. lépp kay bu soobee est rek la ñuy xam. c'est bien. alhamdulilah. voilà. waaleykum salaam. aleykum salaam. waaw booba. suñu yaay. ay sey jàmbare sey. indi laay sey. alhamdulilah. alhamdulilah. jàmbare kenn. booba. olof jaay nee na paaka lu mu ñëw daas ko yàqu ci dara. te oto lu mu xat-xat. ma sama yaay war na cee mën a xaj. ma bëgg nag yaa Arona mii
seen ànd bi ngeen góorgóorlu jàppante te jàpp seen liggéey bii te fàttaliku seen démb ndax liggéey jafe na lool nit nag teraanga am du ko foowe teel a xëy wàcc heure di jubal di leeral loolu mooy dëgg Olof Njaay nag nee na lu yàgg dëgg la xëy ak Aroona mi yàgg ngeen yéen ba ngeen di pëddi ba ngeen nekkee gannaaw ndax na ket sama xaalis yéen yàlla na ngeen dem ba seeni sët di ko ànd loolu rek laa amoon lu ma leen doon yaay li nga wax yëpp dëgg la ndax Aroona mi maa moom depuis ñu nekk xale la yaa ngi dégg ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp te jamono ji ñu nekk fii kan mooy am Pël Fuuta bokkoo moom dara yaa ngi dégg étranger bu mel ni man nga nekk xaritoog moom kon nga xam ne Aroona ku baax la yaa ngi dégg loolu yëpp nag yow mii yaa baax ndax am na noo doon mel Aroona mii du baax yaa ngi dégg may wax naa ni waa fi dégg yàlla Aroona suma xarit la ndax moo ma fekk fu ma amulee dara boobal sagam ñëw mu woo ma ni ma kat boobo ma ni ko mu ni ma am na liggéey boo doon def am lii nga dem nga liggéey kon bugg na suma sutura ak suma teraanga kon kay suñu jàppantewul liggéey fonk suñu liggéey dañoo ñàkk a jom yaa ngi dégg kon war nañu góorgóorlu ñu jàppante liggéey loolu mooy suñu wareef waa fa dégg yàlla de bul am lenn loo xalaat si mbiru jàppante wala liggéey ñun Pël Fuuta ku ñu xool xam ni dañu fonk liggéey dañu bugg liggéey yaa ngi dégg rawatina nag kii nag suma waay bu soobee yàlla daal boo tëddee daal yaay nga xam ni nga nelaw bu baax waaw doo am dara lu la metti bu soobee yàlla kii di boobu sama diggante man sax jëluma si toppaat ko wax sunu réew bii di Sénégal ki fi dëkk ak ki fi dëkkul yëpp la ñuy wax ak fa jóge ci àddina boo ñëwee fekk fi doom réew bi dañuy ànd ak yow dégg nga li ñu dañ koy mooy ngay def nekk sunu ñoom waaye bu dee liggéey doon nga bëgg toog man kër goo dugg rek dañ mel ni jàng si dëkk bi nga jóge bu soobee yàlla lii ngeen def dama cee kontaan lool yal na yàlla fan cet amiin amiin ngeen muurloo seen liggéey bi amiin amiin loolu rek asalaamaaleykum naa ceeb amiin booba namoon naa sey waa kër ga ña nga fa ana kumba sey ma nga fa jàmm rek alhamdulilah alhamdulilah sey gën nga fi de waaw xanaa fekk ne xam nga liggéey bi de xam nga rek sa waay bi ma woowee ba léegi pour ñu liggéey xam nga rek caaxaan dafa jeex foo ñu liggéey bi daal moo ma tee maa ngi leen di ñaan waaye toujours su ma ko gisee rek ma laaj la ko dëgg la kay ani ngoose nii fii mi si jàmm jàmm rek kay alhamdulilah alhamdulilah ani asu booba sa jabar jooju de bu Aroona xëyee mu xëy te man xamul fu muy liggéeyee léegi asu bett na ma asu dafa changé asu léegi mboose mi nga xam ne moo ko newoon ci kër gi sax da koo bàyyi wut yeneen xarit te jeeg buy sëy bëgg faa def lu baax doo def ku ne nga xaritoog moom asu la ma gisoon ci moom ma dugg ci moom lépp gisatuma ko ci moom asu toggatu asu yekkatu bu Aroona xëyee mu sañ ta ba jeeg gàddu saaga benn xaritam ngay seen man nag fi mu ne nii damaa waar ndax mënu ma wax waaw ba pare di wax déet loo ci man nag bu yeboo nga def ko ndax yaag Aroona démb ngeen woon ay soog a ñëw ay xaritu benn bakkan ngeen asu nag bett na ma bett boo xam ne fi mu ne nii maa yàlla rek ko xam wala ceeg Aroona fa ma tegoon tegatuma fa Aroona bu ma daan def duma ko tàggu wala su ma ko tàggoo mu ne ma yaay loo def baax Aroona nag asu dafa jël buum def ci bakkan bi jaarale ko fii Aroona day xëy na xëy léegi liggéey duma nuyu am nga lan man sa affaire bi xawoon naa ko dégg di waaye gëm ma ko woon yaa ngi dégg li tax ma ñëw fii nag Aroona moo ñëw suma kër ni ma nga ñëw waxa sama yaay parce que dafa sonn suma jabar nii sama yaay nii mu yaakaaroon ni moom laay faral wax naa ko duma ko faral Aroona moo nekkul si dégg yaa ngi dégg te asu na bett nañu ndax asu yow feddali kollere moo tax nga dem jëli asu indi ko dugal ko si kër gi ndax lu fi doon def démb affaire ki démb yaa ngi dégg asu war na laa fayee lii billaay war na ma de mani bu soobee yàlla dinaa dëj Aroona dëj asu waxa moom waaw li nga foogee ni dégg la Aroona war na tàggal sa xol ba ngay jooy nii di nga dëj si Aroona démb la woon xam naa lépp yaa ngi dégg Aroona du ko Aroona taxawal yow Aroona nit nga lala lu xew yow Aroona di nga jëndee jigéen sa yaay
ah gaaro na nit nga boobu doy na du ma sa doom doo ma yuuxu doomu anglais sama yaa xam naa ko xam naa sama jabar dégg nga et puis xoolal sa kër la nga fay xam naa ko yaa fi gën a ñàkk doom ma ne taasu ak a fecc ak def lépp xam naa lépp man waxuma loolu yaa ngi def lu garaaw yaa ngi te addina na mi suñu kanam ak sa kanam waaw addina mi suñu kanam gannaaw da nga jënd sa yaa jigéen da nga ri la mu toog parce que lu yendu sa kër fanaan sama kër amuloo bàmbalu biir yow yaa fi dàq wax li ma lay wax daal li ma lay wax xam nga lan la lan la li nga def du dégg du yoon maa tey la jeex na yaa ngi jëndee na sa yaa jigéen maa tey addina ngi suñu kanam astu jaral na ma ko wax maa tey nag way maa tey way man sama ko demal ni di wax ak yow waa booba ma xol seet na rek buy sax ay way maa ngi daa gis nga yow ndumbe oho yow dafa mel ni sax yow yàlla moo la wàcce spécial pour man ay waay su ma xamoon sa mag bii xam naa de mais léegi naa maa ngi commencé sax di retrouver normal wax fa dëgg yaa sama xol bi di dundaat yaa ngi dégg waa dindi la laa de ñaan lenn benn affaire xam nga keroog yàlla moo ci ma cuus doo ma may ma jàmbat sa cuus bi tuuti rek encore xam nga laa la yëgal nag bu ma yëgalaat nag dama la bu tuuti man la bàyyi yooyu nag tegal yooyu ci suuf nag yow tamit nag nga bëgg ay lambanti cuus waaw dafa nee di waaw waxuma loolu nag bu sa xol sedd na guy kontaan nga kontaan naa coorob laa day wax ni léegi nag man tam damaa bëgg nga sara sama xol man ni di ma def kontaan kontaan naa nga waaye damaa bëgg nga gën maa bëggee bu ma bëgg daal bu ma yëg ni man mi bëgg naa da nga bëgg ñu dolli déedéet du loolu sax damaa bëgg nga jóg feccal ma fecc pour le Fouta taasu ma taasu pour le Fouta waaye ma woyoo pour le Fouta ma gën a kontaan gis nga naa dama benn affaire yow loo wax noonu la loo bëgg wax noonu la ma ni la foo joxoon damay dagg xanaa loolu kon na jógal taasu nga bëgg rek ak fecc bu rëy sax am jóge dafa dàkk rek moo tax ma ni da lii la yow ay gërëm naa bi moo ko munul mun yaa ngi dégg gis nga xam nga am na woy boo xam ne day taas boo xam ne dañuy wax yaa ma saf la mbir mi safante la xam ne dama ne ndumbe ma saf ay mbir mi safante la ma nopp ko ay mbir mi safante la ndumbe ma nopp ko naa mbir mi safante la ma nopp ko ay mbir mi safante la ndumbe waay Malida yow xam nga yow di nga def sa xamuloo loolu ndumbe yow yaa ngi woon ci dëkk bi yow tamit ma wax la leen nag sama musu ko am si man damay wax rek maa la wax loolu ilaha illallah wala lu mu doon wuy sama ndey booba lii la la kumba du li nga foog de sama jëkkër sama rakk ci la jëlaat déedéet lii mënu ma koo gëm lii mën a lekk laa wax ndumbe yaa bon ma ba xa yow ndey bay ndumbe amoo noo ma yëpp dudul nii tey salaam bi noppil yow da ngaa mooy wax ndumbe jugal ci biti yow geex na dootul maag yow doy na ay kumba du man de boobu la dama la wax soo ci laa ci biti jëndal bon yow dafa ndànk ma expliqué la dafa ndànk xam nga moom la lii salaam bi yow boobu ndekete li ma lay tàggu yëpp booba maa ngi dem nga tawat ci lool nag di ma chéri ndekete yow lii la sama chéri nga de bëgg naa la de xam nga li ma bëgg nga dimbali ma laa wax ji dafa tey dégg nga li ma lay wax kumba xaaral ma expliqué la yow yaa mees laa wax lan laa la war a wax kumba dafa ndànk jigéen buy doon jëkkëram du jur bu baax de waaye góor googu du doon yow mukk yow doo am lu baax kumba xaaral ma expliqué la may ma dem ma wax daal yaa ngi dégg moom poro yow dimbali ma waay yow du bandi kumba waaye yow jeex na man yow ak déedéet kumba jeex na takk kumba xaaral ma wax la dootul amati tey salaam laa wax gis nga fi mu ne nii maa ngi nit dem dajale samay bagage yëpp génn dégg nga li ma lay wax li ci def nag samay parents ñoo koy lijjanti maa ngi dem kumba xam laa wax soxal mooy ma nga dee kumba taawal numbe kumba taawal ma expliqué la su ko expliqué di nga comprendre kumba
day da gaaw